أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen bal àq di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu ñaan borom bi bala di sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk Gora Samb déeti nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miina ànde ci biir weeru koor gi mbokk yi tey mooy nekk sunu fukkeelu daje ak ñett ñu ngi woon ci suuratul muminin ci juróom fukkeelu aaya ak ñeent tey ñuy doore ci juróom fukkeelu aaya ak juróom yàlla ba tey ma ngay wax ak way weddiña nee na ayaxsabuuna ndax dañoo njorto mooy ndax dañoo yaakaar gannaaw audu billahi min ashaitan rajim yàlla ni ayaxsabuun ndax dañoo njorto annama numidduhum ni naka la deefi leen ko tëbbe mooy lañ leen di jox bi ca loole min maalin ci alal wa baniin ak doom ndax dañoo yaakaar ni neen la yàlla nee na dañoo yaakaar ni rek dañuy ne ci kaw suuf ma xéewale leen alal xéewale leen njaboot ñu nekk ci ay caaxaan te nusaari'u lahum loolu ak jëkkante la ñeel leen fil xayraati ci yiw yi nee na ki ma jox wërsëg jox ko alal daa waroon a jëkkante de def ci aw yiw waaw joxe ci yoonu yàlla jëfal ci yàlla looloo koy jariñ ëllëg waaw ki ma jox njaboot ñu mën a liggéey jox ko waaw nee na njaboot googee ak alal jañ koy jox la ko ca war rek mooy jëkkante ci yoonu yàlla baaxe ca moo tax borom bi ni nu saari'u lahum ak jëkkante la ñeel leen fil xayraati ciw yi waaye bal wax jooju yàlla ni laa yash'urun ñu bari yëguñu loolu dañ yaakaar ni rek alal moom jëlal rek dugal fi la neex njabootit organiser num la neexe waaye doo ca geesu julit yàlla yi yàlla ni déedéet léegi yàlla ni ñooñu ñi nga xam ne ñooy jëkkante yiw nii lañ koy defee ñooñu mooy ñan mu ni na ladina mooy dañu ni mooy naka ña nga xam ni hum ñoom de mushfiquun ñoom de way jàq lañ waaw na ladina hum nga ni mushfiquun way jàq lañ min xashyati rabbihim ci ragal seen borom ne dañoo ragal seen borom dañoo tiit ci seen borom mooy ñooñu ñuy jëkkante jëm ci yoonu yàlla jëm ci yiw yi walladina te mooy gaaña nga xam ne hum ñoom de yuminuun way gëm lañ bi ayaati rabbihim ci ayaati seen borom bi mooy aaya yàlla ji gëm nañ alquran yàlla ni walladina te ñoom it ñooy ña nga xam ne hum ñoom laa yushrikuunu duñu bokkaale bi rabbihim ci seen borom duñ bokkaale yàlla cey bokkaale yàlla ni walladina ñoom ñit ñooy gaañi nga xam ne yuutuuna dañuy joxe maa ataw lañ leen jox mi ngi noonu de luñ am joxe ca ñooñee yàlla nee na ñooy jëkkante ci lu baax te wa xulubuhum seen xol ya wajillatun ajit jàq la ca ba ñuy génnee seen alal di ko joxe waaw te ñoom it annahum xam nañ naka ñoom raaji'una aji dellu lañu ila rabbihim jëm ci seen borom ñoom ñëpp xam nañ ne ëllëg dinañ faatu borom bi dekkal leen atte leen yàlla ba mu waxee qualité yi yëpp nag kenn ku nekk maanaam aaya yi boo xoolee aaya bu nekk tudd na ca aw nit wax nañuy mel mu boole leen ni ulaayka ñooñale gaay yu saari'una ñooy jëkkante nag fil xayraati
ci yiw yi ñooñu ñooy jëkkantee def lu baax yàlla ni te waxum te ñoom saabiquuna way jëkk lañ laxaa ñeel yiw wa yaay ku jëkka tëb kay yow yaay njëkk nee na ñi jëkkante jëm ci yiw ñooñee daañ àgg ca yiw wa danañ ca jëkk de waaw yàlla nag ni walaa nu kallifu ñun de duñu togg nafsan benn bakkan illaa wusaaha lu dul lu man lu mu attan waaw yàlla loo man la lay def loo julli yàlla tegu la ci loo xam ne mënoo ko déedéet waaw danañ ko firi nag léeg-léeg firi mu juuyoo mooy nit dana toog war a def farata nga ni ko waaw nangam ji la ko de dama son daal te laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaaha yàlla tegul benn bakkan lu dul lum man waaw ñu ne firi ba dëgg-dëgg maanaam mooy lan mooy yàlla lum la sant rek loo man la yàlla santaaneem bi li muy santaane lépp santaane wul lu ñu mënul déedéet lum santaane rek loola dafa fekk ñu man ko waaw yàlla waxul ni bu ñuy sujjóot nañ sujjóote gannaaw déedéet lu tax loolee dañ koo mënul kon laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaaha yàlla lum ni la defal lii rek loolee lu ñu man la waaw lu ñu man la waaw mi ngi noonu yàlla digalul kenn mu fanaanee naafila donte am na ñenn ñu ko man waaye yàlla digalul loolu kenn déedéet yàlla daal lu mu digle loolee lu ñu man la mu ne wala nukallifu nafsan te kër duñu togg benn bakkan illaa wusaaha lu dul lam attan na ko lam man te wala day naa nekk na fi ñun kitaabun ab téere muy lawxul mahfuz nga xam ne lu ñu def rek ñu bind ko ca téere boobu yàlla neen yantiqu bil xaq dëgg rek lay wax dafay tudd dëgg amul lenn lu ca nekk lu dul noonu te waxum yàlla nee na ñoom waaw bindkat ya ak man mi koy seet laa yuzlamun duñu tooñ kenn waaw yaa nee na li nga def rek loole lañ lay bindal waaw du am weddi de kenn du ca tooñ kenn du bind ca téere loo ca deful du ca am amma man utiya kitaabahu bi yamini kooku fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira waaw waxani nee na malaaka mi dalaa ñëwee nday joor joxe la sab téere côté booba nga nangoo ko say mbir mën naa yomb waaw waaye yàlla nañu yàlla musal ca kañ koy joxe moom wara zahri waaw mooy dikke ko ca gannaaw joxe ko ca gannaaw ñu wax ne sax kanam lañ ko doon joxe waaye xam la ca nekk tax day dummóoy di ko nangu bu ko defee ka koy joxit ka koy jox téeréem ak lañ ca bind dafay jàpp loxo ba weñ ko ba loxo ba tege ca digg gannaaw ga ay mu ngëbal ko di ko téyel sab téere ngi noonu mi ngi noonu wala day naa ñeel nanu mooy am nañu kitaabun ab téere boo xam ne yantiqu bil xaq dëgg rek lay wax wahum laa yuzlamun te ñoom bindkat yi ak borom bi duñu kenn waaw yàlla ni yéefari bàyyi leen yi yëpp ma wax taxuñu ñu gëm waaye moo tax mu ne bal bàyyil wax jooju ñi xulubuhum seen xol yi fi xamratin mi ngi ci lëggug réer ba léegi min haada ci lii muy alquran ji ak lay yi ci borom bi jalla jalaalu wa azza kamaluhu yëpp tofal walahum nee na ñoom ñeel na leen amalun ay jëf min duni zalika lu bokkul ak lii ñoom dañu ngi def leneen am daal lañu li ñuy wax ña ngay def lañu sentir bàyyi fi alquran walahum amalun min duni zalik am nañ ay jëf yoo xam ne bokkul ak alquran bokkul ak li ñu wàccee ci yonent bi sallam hum ñoom aamiluun way jëfe lañ laxaa ñeel loolee ñu nekk aywa bàyyi leen ca xatta ida axasna ba ñu jàppee nag mutrafihim way xéewuña ca ñoom mooy ña nga xam ne borom daraja ya ña yor dara ñu jàpp leen yàlla nee na ray leen ba pare nag war leen a mbugal yàlla nee na ci loolu la ñuy nekk ba ñu jàpp leen mooy ba ñu faat leen bil azaabi te di leen dikke mbugal waaw isaahum fekk boobu rek nag ay wa yaj aruun ñuy way ay wa yuuxoo
ñu àndandoo yuuxoo waaw kenn ku nekk daa di ser yej aruna ñuy way ser kenn ku nekk yuuxu béréngu waaw buñ jëlee ku foor ci ñoom rek ñu daal di béréngu waaw lii moom niroo na de léeg-léeg mu am de yàlla jël kenn rek ñu yuuxoo ko mu ne mëtta yuuxoo déedéet jarul ñu yuuxoo kenn waaw yàlla ni laa taj aru waaw laa taj aru bu leen ser bu leen di ser bu leen ser bu leen yuuxu al yawma tey innakum naka yéen laa tunsaruna minna waaw amul ku leen mën a dimbali ci lii ndax tegaloon nañ leen li ngeen war a def lépp defu leen ko ba agsi fii waaw laa tunsaruna minna amul kenn ku leen di mën a dimbali fii fi man yàlla wala ci ñun yàlla ndax xadd kaana nekkoon na ayaat yi sama ayaat yi muy alquran ji tut laa dee fi ko jàng aleykum ci yéen aaya bi mufassirun yi nee nañu mooy tegtale ne ki gën a sàggan mooy ki yàlla wàccee ci moom ab téere bi di wax te mu gis ñu ko mën a wax la téere bay wax mu sàggan ba del dem ca yàlla te xamul la téere bay wax allahu akbar mu ne xadd kaana nekk na ayaat yi sama ayaat yi tut laa dee fi ko jàng aleykum ci yéen bu ko defee fa kuntum ngeen nekk tan ki suuna di way jattu ala aqaabikum ci seen ndëggu ya ngeen arrière waaw arrière jàngal nañ leen téere bi saa su ne waaye fu ngeen ko déggee daal daa di deltu gannaaw jattu ci seen ndëggu ya mooy sëgg rek daa di arrière bu ko defee mustakbirin ngeen di way rëylu bii ci téere bi nan waay dem ci kii mu naan yàlla ko yónni di wax ay xuraafaat mi ngi noonu saamiran ngeen di aji ngomlaan ci leneen ngomlaan mooy daje di waxtaane leneen te waxtaane wu leen alquran bu ko defee tahjuruun ngeen nag gàddaay alquran ngeen wan gannaaw alquran waaw yàlla ni afalam yadabbaru ndax da ngeen a settentalul alxawla wax ci alquran ku ko settantal gëm ko de yéen ko settantalul am jaahum wala daf leen a dikkal maalam yaati abaahum wala boog maanaam alxuraan ji lim ñëw ci yéen lim ñëwul woon ci seeni baaya tax ngeen ni du ngeen xam li ci ne te du ngeen ko jéem a jëfee xam ne am jaahum wala daf leen dikkal maalam yaati la nga xam ne dikkalul woon abaahum seen bàyyan mu ne al awwalin yu njëkk ya waaw am lam yaarifu wala dañoo xamul rasulahum seen yonent bi kii nga xam ne moo yéen a dëkk xam ngeen ko ci maandu xam ngeen ko ci wax dëgg xam ngeen ko waaw waaye mu andil leen dara ngeen bëgg a weddi loola mu ne wala bokk kii da ngeen ko xamatul nag waaw yàlla nee na fahum ñoom daal munkiroon way weddi lañ lahu ñeel yonent boobu ma leen andil ak li yonent yu andi cey yéefar xam naa yàlla daal jubbantee na nu ne waxee na nu ne ngir bëgg rek ñu gëm waaye taxul ñu gëm waaw am yaquluun wala da ngeen di wax la ngeen waxoon yeneen yonent yi rek mooy bihi jinna dafa am ndof waaw yonent saa sallam wala boog da ngeen naan yonent bi dafa dof comme ni ngeen ko waxee ñëpp waaw yàlla ni bal bàyyil wax jooju kii dara jëru ko dara jotu ko jaahum bil xaq an dëgg rek la leen andil waaye wa aktharuhum li gën a bari ci ñoom yëfër kaarihuuna way weddi lañ lil xaq ñeel dëgg leen yëfër yi di ci ëpp boo leen indi dëgg dañ koy weddi te duñ fa teg dara kat waaw weddi te doo fa teg dara mbokk yi ñu ngi ci suuratul muminin juróom ñaar fukkeelu aaya xam naa foofu la ñuy yamandi lépp lu ci leer jàpp na ko yàlla mbaa xam la lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk matu doomu aadama waaye leer lañ ci jublu waaye lu ci mën a am ci yooyu ñun moom in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqiyya illa billah wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'uudu billahi mina shaytaani rajim
mbokki tafsir baa ngi noonu ñu ngi ci suratul muminin ci juróom fukkeelu aaya ak ñeent. yàlla nee na yëfar yi aya sabuna ndax dañoo njortooni annamaanu bidduhum naka la deefina tëbb ko bihi ak moom loola min maalin ci alal wa baniina ak ki doom loolee de dañoo yaakaar ni ay fola déedéet. yàlla neen nusaari'u lahum ak njëkkante la ñeel leen fil xayraati ci yi bal yàlla ni bàyyil wax jooju laa yash'uruuna ñoom yëguñu xamuñu loolu. inna alladina nag gaañ nga xam ne hum ñoom de musfiquuna way jàq lañ min xashyati rabbihim ngir ragal seen borom ñooñaa jëkkante jëm ci ay yiw dana ko wax ca kanam. walladina ak ñi nga xam ne hum ñoom yuminuuna way gëm lañu bi ayaati rabbihim ci aayay seeni borom. walladina ak ñi nga xam ne hum ñoom de laa yushrikuuna duñu bokkaale bi rabbihim ci seeni borom. ci seen borom maanaam ñi nga xam ne duñu bokkaale seen borom ñooñaay jëkkante kon jëm ci yiw. walladina gaa ña nga xam ne ñoom de yuminuuna aw yutuuna ñoom dañuy joxe maa ataw la nga xam ne jox nañ leen ko ci alal ñu koy joxewaat. wa qulubuhum seen xol ya wajilla di aji jàq ni ñoom de annahum xam nañ naka ñoom raajixuuna way dellu lañ ilaa rabbihim jëm ci seen borom. yàlla neen ulaayika ñooñu la gaa yu saari'uuna fil xayraat ñii dañoo jëkkante jëm ci yiw wahum te ñoom saabiquun way jëkk lañ la ñeel yiw wa ñoo jëkk tëb waaye ñoo cay jëkk wax na ko fële wa saabiquuna saabiquun toujours ñu jëkk tëb ñooy jëkk. yàlla neen wala nukallifu duñu togg duñu sant nafsan benn bakkan illaa wusahaa lu dul lu man. waaw yàlla neen wala day naa nekk na fi ñun kitaabun téere boo xam ne yantiqu bil xaq dëgg rek lay wax lañ ci bind lay génnee te loola dëgg lay doon. wahum te ñoom kat laa yuzlamuun deefu leen tooñ téere ba tooñ amu ca. bal yàlla ni bàyyil wax jooju qulubuhum nee na seen xol ya ñoom yéefari fi xamratin ñi mi ngi ci lëggug réer. min haada ci lii muy alxuraan ji ñu leen andil wala hum ñeel na leen nag ñoom yéefari amalun ay jëf min duni daalika lu bokkul ak lool de bokkul ak alxuraan hum ñoom aamiluun way jëfe lañ laxaa ñeel loola am nañ seen leneen ñanga ca waaye yàlla ni yonent saa sallam bàyyi leen ca xataa ida axasna ba ñu jàpp mutrafihim ña gën a xéewu ca ñoom mooy ña doon dara kilifa ya ñu jàppe leen bil azaabi ci mbugal bu ñu faatoo isaa hum naka ñoom rek yaj aruuna ñuy dengoo ñu ser. waaw bu dee kenn dañ naan ser na bu dee kii dafa ser fii kee ser ca wetam ñu ne dañoo dengoo. waaw kon ñu tuddee ko ak dengoo kii dafa yuuxu kee yuuxu ca wetam ñu ne dañoo dengoo. waaw bu dee ser la ñu ne kee moom ma nga yuuxu. yàlla ni laa taj arul yawma bu leen dengoo tay de innakum naka yéen laa tundaruna deefu leen dimbali min naa ci nun tay daal du ngeen am dimbal. yàlla ne naxad kaanat nekk na ayaati sama ayaat yi sama alquran ji tutla defi ko jàng aleykum ci yéen fa kuntum bu ko defee ngeen nekk tan ki suun di way jattu ala aqaabikum ci seen ndëggu ya ngeen arrière day jàngal nañ leen alquran ba tàyyi ngeen arrière bu ko defee mustakbirin ñuy way rëylu bii ci jàngal gañ leen di jàngal alquran bu ko defee saamiran ñuy way ngomlaan ak leneen mooy waxtaane leneen tahjuruun ngeen gàddaay alquran ji wan ko gannaaw. yàlla ne falam yadabbaru moo ndax dañoo seetantalul alxawla wax ji di alquran. waaw buñ ko seetal na loon gëm de am jaahum wala boog daf leen dikkal ma loo xam ne lam yaati abaahum dikkalul seen bàyya al awwalin yu njëkk ya. yàlla nee na am lam yaarifu wala boog dañoo xamul rasulahum seen yonent bii nga xam ne mi ngi woon ci seen biir xam nañ ko dañ koo fàttelu foohum yàlla nee na ñoom de munkiroon way weddi lañu lahu ñeel ko. am yaquluun wala boog dañoo wax ni bii aji nekk la ci yonent bi jinnatun ak ndof. bal bàyyil wax jooju borom bi ni jaahum nee na moom de indi dikke na leen bil xaq indaale dëgg waaye wa aktharuhum lu ëpp ci yéefar yi nag kaarihuuna way weddi lañ lil xaq ñeel ak dëgg.
mbokk ñu ci suuratul muminin ci juróom-ñaar fukkeelu aaya yàlla na borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu defal ñu dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu